بسم الله الرحمن الرحيم. ألا بذكر الله تطمئن القلوب. بذكر الله ترتاح القلوب وتنكشف النوازع والكروب. بذكر الله ترتاح القلوب وتنكشف النوازع والكروب. بذكر الله تبتسم الليالي ويولد بعدها فتح قريب. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ginnaaw bu ñu sante borom bi tabaraka wa taala di julli ci yonentam bi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu islam te mooy assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. ñu ngi del siwaat di àndaat ak yéen ci téere boobu ñuy fàttali wante muy saxiixu kalimi tayyib, tey nekk sunu jataayu fukk ak juróom-ñaar. ci dars bi passé indi woon nañu xadiisu Abdullah ibnu Mas'ud bi muy wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana ñaan gi bu ngoon jotaan. ñu jéem ko tekki tuuti rek incha allah. jàngoon nañ ko ci bii passé muy amsayna wa amsal mulku lillah walhamdulillah la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah lahu almulku wa lahu alhamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. rabbi as'aluka khayra ma fi hadhihi al-layla wa khayra ma ba'daha wa a'udhu bika min sharri ma fi hadhihi al-layla wa sharri ma ba'daha. rabbi a'udhu bika min al-kasali wa su'il kibar. rabbi a'udhu bika min adabin fi an-nar wa adabin fi al-qabr. bu xëyaan di wax ne asbaxna wa asbaxal mulku lillah, bu ñëwee ba ci rabbi asaluka xayra ma fi hadihi layla mu wax fa rabbi asaluka xayra ma fi hadha al yawm. kon hadis bi ñu jëlee ci Abdullah ibn Mas'ud te Muslim solo ko dafay wax ne amsayna wa amsal mulku lillah, ñun day gont nañu waaye ngoon gi it nekk na ba tey ci moomeelug yàlla. maanaam bi ñu xëyee yàlla mooy buur, waaye bu ñu gontee it yàlla mooy buur, ndax moom mooy rabbul alamin, mooy borom mbindeef yi. moom guddi moom bëccëg, kon mooy borom guddi mooy borom bëccëg. bu guddi jotee moo fi nekk buur, bu bëccëg jotee moo fi nekk buur, kon moom mooy buur. mu ne walhamdulillah, ñu ngi sant borom bi tabaraka wa taala ci xéewal yi mu joxe. xéewalu taw, xéewalu dundu, xéewalu wér, xéewalu lekk, xéewalu naan, xéewalu xam-xam, lépp borom bi tabaraka wa taala moo koy joxe, kon war nañ ko cee sant bu baax a baax a baax. mu ni laa ilaha illa allah, amul benn buur bu ñu war a jaamu ci dëgg, jaamu ga di jëriñ, ñàkk jaamu ga di lor, lu muy borom bi tabaraka wa taala. koo fi jaamu ga dalay lor waaye du la jëriñ. kon yàlla la ñuy jaamu ga di jëriñ, boo ko jaamuwul jaamu ga dalay lor, te moom rek lañ fiy jaamu mu tegu ci dëgg. keneen koo fi jaamu teguwul ci dëgg, ndax moom mooy rabbul alamin, comme niñ ko waxoon ci ginnaaw nii. ndax toujours dafay wax ne alhamdulillah, sant yàlla, foo ko gis ñaara rabbul alamin tegu na ca, wala alhamdulillahi allazi xalaqa as-samawati wal ard, yàlla mi nga xam ne moo bind asmaan ak suuf, kon moo leen moom. wala alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi alkitab, sant yàlla mi nga xam ne moo wàcce téere bi, kon sunu borom moom asamaan ak suuf ak lépp lu nekk ci biir asamaan ak suuf ak lu nekk ci diggante asamaan ak suuf. mu ni kon moom lañ war a jaamu wahdahu, moom dong, la sharika lahu, amul bokkaale, kenn du ko jaamu di ci boole kenn, ndax newoon na ne moom mooy ki nga xam ne kooko booleel mu bàyyee kooka loola. moom kooko booleel mu bàyyee kooka loola, kon moom nanguwul ñu koy bokkaale. te nee na it inna allaha la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. yàlla du baale ñu koy bokkaale, waaye nag dina baale lépp lu dul bokkaale, dina ko baale. kon bokkaale moom dafa nekk loo xamante ni du ko baale. yàlla nañ yàlla musal ci bokkaale nag dafa ndaw te sew. yenn saa yi moom ay wax yoo xam ne ay wax yi nit ñi dañ koy wax mooy ay wax yu rëy ci
l'islam nekk ay wax yu ndaw ci nit ñi te fekk ne da ngay wax joo xam ne daanaka yenn saa yi mu xaw laa génne ci diine te doo ko yëg moo tax di bàyyi xel wax yi nga xamante ni nit ñi dañ koo tàmm di wax ci seeni làmmiñ te teguwut ci diine nga bañ cee toppandoo looy wax lu ne nga xam lii lan lay tekki ak lan lañ ci jublu sàbbaa lang fi boo naree waxantu nga tudd yàlla subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah allahu akbar te bañ a wax joo xamante ni dafa lay dugal ci bokkaale waat ci ku dul yàlla loolu bokkaale la kon nañuy waat ci yàlla ndax yàlla moom mooy nga xamante ni moom la ñu war a waate yàlla nag moom mën naa waat ci ay mbindeefam gis ngeen wa shamsi wa layli wa duha yooyu yëpp suñu borom tabaraka wa taala daf ciy waat waaye ñun waruñoo waat ci mbindeef waaye ci borom mbindeef yi la ñu war a waat muy rabbul alamin mu ni lahul mulk moomam nguur wa lahul hamdu moom ak cant moom mooy buur moom lañ war a sant ndax mbooleem xéewal yi fi wàcc moo ko joxe moo xam xéewal gi dafa ñëw directement ci jaar ci keneen wala mu jaar ci leneen lu fu mu mën di jaar rek ci borom bi tabaraka wa taala la bàyyeekoo ndax fu mu mën di jaar kooka la ko jox ci borom bi tabaraka wa taala moo ko jox boo toppee ca pandaw ga yépp ca borom bi tabaraka wa taala lay jóge ndax nit ki bi mu fiy ñëw indiwul dara te buy dem du yóbbu dara kon lépp lu mu fi fekk rek ci borom bi tabaraka wa taala la jóge moom moo ko jox ndax mooy wërsëgal ndax mooy arrazaq mooy xéewalal kon xéewal gu fi nekk rek ci moom la jóge moo tax ca ñaan gu njëkk ga ñu waxoon ne maa am sa bi min ni'matin aw bi ahadin min xalqika fa minka wahdaka la sharika lak bépp xéewal boo xam ne jot naa ko wala mu dem ci beneen mbindeef lépp ci yow la jóge yow yaa koy xéewal mu ni wa huwa ala kulli shay'in qadir moom borom bi it moom mën naa def lépp la man tëriwul dara lépp loo xalaat rek suñu borom tabaraka wa taala mën na ko donte kon defu ko waaye mi ngi ci sam xel lépp la man tëriwul dara lépp la man wa huwa ala kulli shay'in qadir mu ne rabbi as'aluka xayra ma fi hadihi layla bu dee suba mu ne xayra ma fi hada al yawm sunu boroom maa ngi lay ñaan yiwu guddi gi ak yiw li nekk ci guddi gi mbooleem xeeti yiwu wàcc ci guddi gi maa ngi la koy ñaan waaye maa ngi ñaan nga musal ma ci mbooleem xeetu ay woo xam ne dafay wàcc ci guddi gi ak la nekk ca ginnaaw guddi ga kon mu ngi ñaan borom bi tabaraka wa taala mu baaxe ko mu xeewalal ko mbooleem xeeti yiw yi wàcc ci guddi gi ak la topp ca guddi ga waaye mi ngi ñaanit mu musal ko ci mbooleem ay woo xam ne day wàcc ci guddi gi ak ay woo xam ne day wàcc ca la topp ca guddi ga mu ni ba tey rabbi a'udhu bika min al kasali wa su'il kibar mu ne sunu borom maa ngi lay ñaan nga musal ma ci tayal ci sàkku xam-xam tayal ci jaamu yàlla tayal ci sa liggéey ci wàllu àddina tayal ci mbooleem nit ki li mu war a def mu tayal ci ndax tayal yenn saa yi day tax li nga war a def tey nga koy yeexe ba ci kanam wala nga koy yeexe ba suba te liggéeyu tey kenn du ko yeexe suba ndax suba kenn xamul nu muy ñëwee moo tax lu nga war a def rek jógal daal di koy def te bañ cee tayal moo xam jaamu yàlla la moo xam lu lay jëriñ ci àddina la moo xam lu lay jëriñ ci àllaaxira la kon lépp li nga xam ne war nga koo def yàlla ñu ngi ñaan yàlla musal ñu ci tayal ba ñu jóg def ko ci ak cawarte ndax xam nga ne looy def te ak àndul ak cawarte bu àndee ak tayal liggéey bi mën naa bañ a baax gis nga sunu borom tabaraka wa taala di wax ne fa waylun lil musallin alladina hum an salatihim saahuun ñi nga xam ne bu ñuy julli dañuy fo di tayal di gëmmentu di bàyyeeku seen yaram du ñu taxaw ni ñu war a taxawee du ñu rukkoo ni ñu war a rukkoowe du ñu def li ñu war a def moo tax toujours loolu yëpp ci tayal la jëm wa iza qaamu ila salaati qaamu kusaala buñ jógee du julli ji sax dañuy tayal kon yal nañu yàlla musal ci tayal waaye mu ne wa su'il kibar ak dem ba nekk mag ba tële ba màggat ba nga xam ne mënatoo dara boole koog wéradi màggat googu it maa ngi lay ñaan nga musal ma ci lim wala fi naa dem bañ lay weer di weri nga xam ne yow foo toog dañ la faa teg foo jóge dañ la faa jële loolu màggat gu ëpp gu jéggi dayoo la goo xamante ni nit ku fa tolloo daanaka xelam day dem kàttanam dem kenn dootu ko toppatoo bu amul ak njaboot goo xam ne xam nañ diine daanaka dañ koy sànni lu mu wax kenn du ko dégg kenn du ko faale kenn du ko lijjanti kon ñu ngi ñaan yàlla mu musal ñu ci suul kibar waaye mi ngi ñaan yàlla mu musal ko ci azabin fi naar maanaam mbugalum safara xam ngeen ne mbugalum safara mbugal mu metti la mi ngi ñaan borom bi tabaraka wa taala mu musal ko ñi mbugalam safara sunu borom tabaraka wa taala am na benn xadis boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi wax ne benn xeer wu ñu sànni woon safara juróom-ñaar fukki at muy door a yegg ca taat wa xeer woo xam ne dañ koo tëmbaloon ci buntu safara muy dem di dem bi muy laata yegg ca fa safara yem am na juróom-ñaar fukki nawet pour yegg foofa
kon safara xóot na ñu ngi ñaan borom bi tabaraka wa taala mu musal ñu ci safara waaye mu ne it min azabin fil qabri mi ngi ñaan it borom bi tabaraka wa taala mu musal ko ci mbugalu bàmmeel xam ngeen yooyu ay xaybiyaat la yoo xamante ni yonent bi yàlla ko koy wax mu mën ñu koo wax waaye biir suuf la fay xew sunu borom tabaraka wa taala moo ko xam am lu mu ca wax ak yonentam mu yeggali ñu ko mooy ne nit kat mën nañ koo mbugal ci bàmmeelam kon ñu ngi ñaan yàlla mu musal ñu ci mbugalam bàmmeel musal ñu ci mbugalum safara may ñu aljana firdawsul a'la yàlla mën na ko yàlla na ko def yàlla nañ yàlla xiirit ñu man di jàng ñaan gi sak ngoon ak sak suba suñu xëyee ak suñu gonte ndax yàlla man ñoo musal ci ay yii yëpp nga xam ne mooy xew ci guddi gi ak li topp ci ginnaaw guddi gi mooy xew ci bëccëg gi ak li nekk ci ginnaaw bëccëg gi yàlla mën na ko yàlla na ko def assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayka وما أحلى اللسان الرطب بذكره ألا بذكر الله تطمئن القلوب بذكر الله ترتاح القلوب وتنكشف النوازع والكروب بذكر الله ترتاح القلوب وتنكشف النوازع والكروب بذكر الله تبتسم الليالي ويولد بعدها فتح قريب بذكر الله تبتسم الليالي ويولد بعدها فتح قريب غراس الله في الجنات ذكره يذوق حلا جناها الذاكرين غراس الله في الجنات ذكره يذوق حلا جناها الذاكرين فكم لك من بساتين إذا ما ذكرت الله رب العالمين فكم لك من بساتين